kenn juru ko. Dieu est unique, il n'a engendré personne. Amul kenn koo xamante ni mën nañu wax ne yàlla mooy sa baay. léegi ñu ñëw ci bible bi gis ne fii dañ ne Yeesu mooy ki nga xamante mooy doomu yàlla. léegi loolu nag dafa desoon suñu bopp waaye nag mën naa ne lépp tamit fii la tàmbalee ndaxte man mënu ma woon liir nasaraan mënu ma woon liir dara lu dul arab. léegi nag ma ne yàlla maa ngi gis li nga xamante ni loolu ngay def ci dundu jaam yi daan naa ko seetaan télé gis Yeesu kéemaan yi nga xam ne moom la doon def ma ne ko bu fekkee yaay borom kéemaan defal ngir ma mën di liir nasaraan di liir wolof di mën a sukkandiku ci wàllu bible bi. foofu la samay seet tàmbalee ci alxuraan bi am na benn suuratu bu ma tari sànq muy Fatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin. siratal mustaqim siratal lazina dafa nekk ay phrase yu am solo ci alxuraan bi ndaxte day wax ne yàlla wan ma yoon bu jub bi yoon bi nga xamante ni tey mooy indi fa yow. te boo ñëwee ci bible bi ma tàmbali di gis ci Jean chapitre 14 verset 6 saar fukk ak ñeent bi ay juróom-benn bi Yeesu ne man maay yoon bi dëgg ji ak dund gi nit mënul dem ci yàlla suñu borom bi te jaarul ci man. ci laa ne wax dëgg yàlla kon alxuraan bi lam doon ñaan fële gis nañ ko yor pexe mi maanaam solution bi. léegi foofu noonu ba léegi maa ngi wéyal samay seet. am na itam ci benn suuratu mooy suuratu 101 bi moom la ñaan alxaarixatu mal xaarixatu wa ma adraka mal xaarixatu yawma yakunu naasu kal farasi mabsuusi wa takunu jibaalu kal ayni manfuusi wa ammaa man saqulat mawaasinuhu fa huwa fii 'ishatin raadiyatin wa ammaa man xafat mawaasinuhu fa ummuhu haawiyatun wa ma adraka ma hiya naarun haamiyatun. maanaam suuratu boobu day wax ne bu fekkee ne tey maanaam jullit bi ni mu mën a muccee musulman bi ni mu mën a muccee mooy lan. bu fekkente ay jëf yu baaxam moo gën a diis man dafay mel ni genre nattukaay balance bu fekkee ne jëf yu baaxam moo gën a diis jëf yu bonam kooku am na aljana waaye bu fekkee ne jëf yu bonam moo gën a diis kooku safara la jëm. léegi loolu noonu yéemoon man ma ñëwaat dellu si waat ci bible bi xool fekk loolu yëpp ñun yàgg nañ ñu wax li nga xamante ni moom lañ naan la création mooy ca njëlbeen ga ñu gis ne Adama moo na def na ay jëf yu baax yu bari bu fekkee ne noonu la rek bu fekkee ne jëf ju baax mooy muccal doomu Adama def na jëf ju baax yu bari ndaxte tey booy xool liggéey bu bari boobu noonu yàlla jox ko dogal ngir lan mu jox rab yëpp ay tur